monsieur Ndiaye ñu ngi lay nuyu ginnaaw bi nga demee voté ba pare ñu nekk ci élection yi nga xam ne mooy élection yu transparente mooy élection yoo xam c'est la première fois mu am fii au niveau du Sénégal mooy le président bi nekkoon bokk ci bii nekk élection boo xam élection bu am tendance yow ñu gis na ni yaa ngi bokk Benno Bokk Yaakaar ñu gis ni ngeen déroulé li nga xam ne mooy seeni campagne léegi na nga ñu mën a ñëwal ci campagne bi nga xam ne déroulé ngeen ko ak fii nga xam ne au niveau de local nga ñëwaat ci tuuti. jërëjëf waa Dak Médina maa leen di nuyu di leen déwénatal déjà di leen baalu àq ci weeru koor yi di leen baal àq di kontaan si seet si bi ngeen ñu seet si c'est pas la première fois di sant yàlla ci bu ñu mayee ñu fekkee bés bi comme ni ngeen ko waxee effectivement élection yu bëri enjeu la mais yoo xam ne tamit contexte bi dafa xaw a particulier président sortant bi en l'occurrence son excellence le président Macky Sall ginnaaw bi mu desee ni du ci bokk te yoon mayoon na ko mu candidaté de son libre arbitre ne du bokk ci élection yi ko dese woon mooy mu organiser ay élection yoo xam ne comme ni mu ko waxee libre inclusive et transparente donc tey ci scrutin bi en tout cas au niveau de la commune de Gueule Tapée Fass Colobane li mu bëggoon mu ngi fi am élection yaa ngi jaar ci yoon depuis suba ak léegi nit ñi génn en masse di voter te signalé wu ñu benn incident man sama bopp j'ai voté vers les coups de 11h fekk ma jaar def tout le tour des centres et puis le vote de la commune pour voir que tout se passait bien doogu ñëw accomplir son devoir citoyen Benno Bokk Yaakaar nag ñun li ñu décidé woon gis ngeen ko on a privilégié une campagne de proximité pas trop de folklore vraiment porte à porte dem seet suñu militant notre candidat président Amadou Ba est parti à la rencontre des populations sénégalaises dem na seeti doomu Sénégal yi fi ñu nekk fépp gis nañ ko mu dem ba ci àll bi ci dëkk yu sori yi doogo wàcc si Dakar pour saafonte waa Dakar def son meeting de clôture ñun tamit au niveau local au niveau de notre quartier au niveau de la commune dañoo respecté consigne ñu jox surtout aussi mu tombeek weeru koor gi donc defuñ ci benn folklore on a privilégié le contact direct def ay porte à porte dem seeti nit ñi seeni biir kër tam nag heure yi leen di seeti pour mun a wax heure yi nga xam ne ci lañ yaakaar ne ñoom lañ gën a accessible dem waxtaan ak ñoom wax leen pourquoi le choix de Amadou Ba pourquoi voter Amadou Ba est le meilleur vote wax sa vote utile et le vote de raison mais sant yàlla parce que li ci gën a bëri kër yi ñuy dugg discours bi ñuy préparé pour wax leen moom la ñu fay fekk ñu fa ñu kii ñu tegal ñu ko dañu dem leen toog boo leen ñëw loolu sax ñun xam nañu ñuy def réew mi mu toll ni xam nañu la mooy enjeu yi Sénégal président Macky Sall da ko fekk -5 mu yéegal ko +9 léegi nag +10 la ñu bëgg mu egg ki nga xam ne moom la tànn yaakaar ne mën na ko eggali ñu bëgg ànd ak moom te am nañu yaakaar ni comme moom ni mu koy waxee bu dee note bi 10/10 la ñuy bëgg moom mën na ko yóbbu 11/10 wala 10+, parce que nag wax dëgg yàlla def na projet phare président Macky Sall mooy programme de PSE biñ koy initier le président Amadou Ba premier ministre était ministre des finances de l'économie des finances donc contribué na ci xam na ko comme ni mu koy faral di waxee bi ñuy négocier yi moom lañ doon yónni kon xam na yoon bi donc ko xam yoon bi dellu fi nga jóge woon day yomb donc réer mun na cee bañ a am waaye nag boo jëlee ay ñoo xam ne mosuñoo ay journée ñoo xam ne mosuñoo xam yoon bi mosuñoo génn xamuñu mosuñoo tëgg benn projet nga ne da nga leen di jox pour ñu moo kii la eggali la sa liggéey boo xam ne tàmbali bi xamuñu ñu ko tàmbalee dina xaw a doy waar voilà. li ñu constaté wu ci vote bi mooy gisuñu benn xale li ñu sant daal mooy mag ñi lañu gis ak ñi responsable yi gis jeunesse bi nga xam ne muy primo votant yi nga xam ne amoon nañu yaakaar que ni dinañ génn voté gisuñu leen ba léegi yow la nga leen wax. bon xam nga ñun nit ñi bi ñuy wax affaire vote boo déggee le sens commun xam nga les gens yi nga xam ne les observateurs qui ne sont pas avertis dañuy yaakaar ni vote bi c'était déjà joué d'avance mais keroog dañuy toog fii di réunion may tooñ sama gars yi quoi parce que élection locale yi man j'étais candidat xale yi dañ ma toppoon trop mais man sama bopp bi ma xoolee gisoon naa ni y avait beaucoup de primo-votants beaucoup de jeunes yoo xam ne amuñu woon carte
bi ci dama leen ne dañuy dóor ba sëlëm bi expression bu président Macky Sall ay na man ko booy ñu topp yëpp ñu ci bëri 80% yi amuñu carte et saa yi ma gisee caravane Sonko mooy Diomaye wala Diomaye mooy kii ay ree lañ ma doon def parce que dama doon wax naan ñii li leen nar a dal moo gën a métti li ma daloon fuuf ci ak élection locale yi parce que dama xool seen kii ay xale rek a ci nekk mu leer ma ni tey boo demoon seen kii yi seen meeting yi taxaw jeunes yooyu topp leen nga génne sa 1 million ne ku génne 40 bu am bureau de vote ma jox la ko da ngay gisee ñuy waaf waaw ñi leen topp ñi ci gën a bëri xirondoo boo leen ci topp et malheureusement c'est malheureux à dire ils n'ont pas le monopole de la violence ils n'ont pas le monopole aussi xam nga de l'agression de la délinquance mais ñi ci gën a bëri ay defkat lañ dañ ciy toppuñ ko pour jëkkee ko mais dañ ciy topp pour bu paree ñu def au contraire ñooñu dañ koy yàqal sax plutôt que parce que bu fekkee saa yu caravane am bu demee après ay scènes de violence topp yi ay scènes d'agression ay scènes de pillage liñ fi indi dafa bokkul ci suñu askan dafa bokkul ci suñu mentalité vraiment ñooñu tey bu fekkee ci ñooñu lañu compter waxuma la palais de la République waaye mairie ñaga ñaaw sax du ko gagné waxatuma la nag président du Sénégal donc dafa jot tey parti politique yi ñi am conscience la mooy seen responsabilité mais aussi ban clientèle la mooy seen cible waaw ñun suñu cible lañ ko xam waaw tey ñi ñuy wax naan ndaw ñi mais fichier électoral bi 7 millions de personnes les jeunes ne font pas 1 million les moins de 20 ans ne font pas 1 million ils sont 800 000 te 800 000 yooyu yëpp moo pass tey bu ñu doon voté du ñu voté Pastef 800 000 yëpp dañ koy séddoo 19 candidats yi bu ñu ci doon ëppale sax tey mënuñ cee am 500 000 bu ñu ci doon ëpp bu ñu ci am tey bu ñu doon kii bu ñu ci amee 200 000 lañ daw ba fat 800 000 yooyu parce que Benno Bokk Yaakaar ngi fi PUR mi ngi fi Khalifa mi ngi fi Déthié Fall ngi fi Idrissa Seck mi ngi fi ay ñoo xam ne dañoo yàgg ay partis yoo xam ne qui sont ancrés waxuma la les nouveaux pieds les nouveaux arrivants ak la mouvance actuelle les Déthié les comment dirais-je les Anta Babacar qui suscite xam nga qui ci nouveauté xëy na dina am ay xale yu ko topp pour le goût de la nouveauté voilà mais en réalité xam nga une élection ça se joue xam nga il faut un appareil et Benno Bokk Yaakaar est une machine bi nga xam ne vraiment qui est bien rodée voilà. léegi nag boo tëj loo ko doon tëjee tey ban message ngay jox la nation. Un message d'espoir. Message d'espoir et message de confiance. Di sant yàlla déjà. Et di aussi féliciter le peuple sénégalais pour sa maturité. tey nëga nii naa ba démb à minuit ñu bëri ñu ngi doon douter ni élection du am wala yaakaaroon nañ tey bu ñu commencé élection yi balaa 10 heures toj nañu bureau de vote yi wala kii nañu centre mais alhamdulilah rabbil alamin ba léegi dara kii ñuy féliciter nag le ministère de l'intérieur man tey sa ma yeewoo gis les dispositions sécuritaires yi ñu jël pour ci devant les bureaux de vote dama ne alhamdulilah rabbil alamin vote bi war na mën a am te egg te benn coono du ci am waaw li suñu candidat waxoon keroog rek fii place de l'Obélisque vendredi bi ñuy tëj Sénégal dañu war a egg ci vote tey xëy suba teel dem liggéey nekk ci jàmm dëkk bi nekk ci jàmm loolu la ñuy ñaan di ñaan yàlla suñu candidat le président Amadou Ba gagné bu gagné mu ñëw mottali yéene président Macky Sall mais def sax lu ëpp yéene président Macky Sall ba Sénégalais yëpp gis ci seen bopp loolu la ñuy ñaan yàlla dëkk bi naat Sénégalais yi le pouvoir comme il l'a dit qu'il soit vraiment le président de l'emploi des jeunes ndaw yi gis ci seen bopp xam ni pour soit un Sénégal pour tous un Sénégal pour tous les Sénégalais un Sénégal où les Sénégalais seront fiers de rester et de vivre tey ndaw yi jël gaal yi tey mun a toog am yaakaar rester li ñu ñaan mooy tey bu yàlla may ko mu gañe mais aussi mu dekkalaat yaakaar ci ndaw yi dekkil ko renforcer aussi confiance bi nga xam ne mag ñi am nañ ko parce que nag sociologiquement notre électorat c'est les plus de 50 ans c'est entre 35 et 70 ans et ces gens-là sont des gens mûrs qui ont des ambitions di xaar lu bëri ci président bi ñëw parce que nag dëkk bi ñu naan xam nga émergent dëkk bi ñu naan découvrir nañ fi ay richesses yoo xam ne yu bëri dafa laaj tey ñi yore ko yoruñ bu sell
dafa laaj tey ñu yore ko yorin bu rafet dafa laaj ñu yore ko yorin boo xam ne ñi koy yore comme ni nga ko waxee du ay apprenti Sénégal fu mu toll nii soxlawuñu ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw pendant 3 ans pour jàng dañuy retardé de 10 ans parce que chaque jour de retard c'est 3 jours de retour en arrière jéego ñu nekk tey dañuy soxla des hommes des femmes de valeur qui ont l'ambition qui ont la nation xam nga le sens du devoir chevillé au corps qui viennent xam nga pour hisser ce pays là xam nga delloo ñu suñu place Sénégal la ñuy wax naan c'est une référence en Afrique tey dañu war a delloo suñu place alhamdulilah rabbil alamin le président Macky Sall qui je rends un hommage appuyé a beaucoup fait lu waay bañ la nangu koy guddi noppam lu waay bañ Macky Sall xam ni liggéey na fi ñi koy gën a bañal a voter ñooñu la gën a defal fi ñu koy gën a xeexee ñooñu fa la gën a def que ce soit à Dakar que ce soit à Kaolack que ce soit à Fongolimbi fépp la def rawatina nag Touba li mu def kenn mësu koo def ci ay morom il a traité tous les confréries religieuses tous les foyers religieux d'égale dignité li mu def ci julliti la def ci jàngu bi li mu def Touba la def Tivaouane moom la def Ndiassane moom la def feneen ak feneen waaw respecté na suñuy kilifa diine respecté na suñuy kilifa aada respecté na Sénégalais yi changé na suñu quotidien kon kooku jërëjëf rek lañ ko mën a wax mais yàlla defal ko une suite de carrière exceptionnelle parce que c'est un grand homme il mérite xam nga tous les honneurs de la nation mais déjà il a le mérite xam nga de ses pairs il a la reconnaissance de ses pairs def naa yàlla desetul ko dara li ko dese rek mooy sant yàlla ci li mu ko def ñun aussi ñuy sant yàlla di suñu compagnonnage ak moom di ñaanal nag le président Amadou Ba yan bi tamit yàlla na oyof ci moom ba bu dajeek président Macky Sall suba kooku du rëccu lu mu ko doon tànnee merci.